barke Muhammad ibnu Abiballah ki liggéeyal Muhammadu Rasulullah ba tudd xaadimu Rasulullah dëkk Tuuba minallah woote ci diine muridullah ni ku jébbalu ànd ak man dem àjjana kon ñun ñi fi nekk ñépp nañ ni alhamdulillah. waa xam nga gom mala du wax malaaka du wax su ma jëlee kàddu dama leen di yalwaan nag déglu kenn ko man muy yàlla te ca armée yi la ko ma ne kon ngeen baal ma àq rek déglu voilà surtout photographie kon barke Muhammad ibnu Abiballah ki liggéeyal Muhammadu Rasulullah ba tudd xaadimu Rasulullah dëkk Tuuba minallah woote ci diine muridullah ni képp ku jébbalu ànd ak man dem àjjana kon na ñépp ni alhamdulillah. mu mel ni bokki jurit yi fi daje yépp di bokki taalibe yi murid yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziyaara ci waxtu wu tedd wii ak barab bu tedd bii ñu bokk daje nuyoo bi nag dama koy jël maag yéen ñépp ak ziyaar bépp ñu teg ko ci loxol Serigne Modou Mamoun Fadilu mu joxal nu ko borom ñetti xilaafa yi borom ñetti xilaafa yi mooy kan ku ma ko laaj yàlla na nga fekke déwén borom ñetti xilaafa yi mooy xalifa Cheikh Ahmadou Bamba ci kaw suuf Muntaqa mooy xalifa Cheikh Mahamadul Bachir Muntaqa mooy xalifa Maam Jaara Buso Muntaqa borom ñetti xilaafa yi na ñépp ni yàlla na fi yàgg te mu ànd ak wér waaye nag mooy borom ñetti jumaa yi de laaj leen ma ko moo ubbi jumaay Daaru Minan jël caabi ji jox Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Mouhamadul Bachir baayam ubbi jumaay Masaalikul Jinaan jël caabi ji jox Cheikh Ahmadou Bamba maamam ubbi jumaay Poroxaan jël caabi ji jox Maam Jaara Buso maami baayam kooku mooy kan mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha xalif général des Mourides. kon mel na ni sunu fi dajee nag li tax ma jëkke ci mu sagal lislaam ndax dañ ni kiy jëf bul wax waaye ki ñuy jëfal bu mu noppi xam nga moom mooy numéro 8 oto yi baax yépp 8 lañu mu jël nag alalam yóbbu Maroc jël alalam yóbbu Turquie junnatul li man ma saboo bari problème ci Touba mu joxe 560 millions waaye bari ki dem mu dem Pakistan ci réewi arab yi di leen joxe xéewal kooku mooy kan mooy sunu sëriñ mooy kan mooy sunu xalifa mooy kan mooy borom mbég mi Cheikh Mouhamadou Mountakha kon Cheikh Mouhamadou Mamoun sarak ju baax ji di Cheikh Mouhamadou Mourtada mu Cheikh Abdoul Ahad dafa liggéey bu rëy te man damay waxi wolof moo duggéey non quand même man militaire laa du ma civil te lii nga ma def ba ma ko soldat defoon xam waaw man officier la ma ngi ñëw waaw maa la kon bu defee lu rëy Cheikh Mouhamadou Mourtada mii damay wax ci wolof ni lu ne nga daj ko dajoo soo toogee ba dajetoo daj bay dajale ñàkkul koo dajeel Abidjan mu dem ba dundal Grand Bassam te sëñ Bamba danoo noppal ñun waxkat yi ku ci ne dalaa may loo wax waaye bu bindul woon dara du ko jar sama baay nee na soo bëggee tontu laaju ku juddoogul da ngay bind bàyyi fi kon bu demee ba daje fi Serigne Mbaye Guèye Sylla am na lu mu leen wax mais am na ñu ko déggul xam nga moom buñ ne maam Thierno moom juróomi a la yor juróomi a laaj leen ma juróomi a yi Thierno alim la afis la abid la
amil la murid saadix la mbër kaamil la maam Cerno raw ci mboolem koo mën a dajal jamono li maam Cerno am amoo ko li mu def defoo ko kan mooy kan koo koy Cerno tey nag waxkat yi jël leen yóbbu maam Cerno mooy salaatu sitta gars yi tàmbali nañoo enregistré mooy salaatu sitta màggalu daaru ak màggalu Tuuba juróom benn weer rek a fi dox salaatu sitta bi mat hi sitta taati ibat mart shay tàmbalil màggalu Tuuba mooy ban diggi gàmmu rakk ji gàmmu rakkaat ji gàmmu maamu koor ndeyi koor baraxlu 6 mois kon diggal nag maam Cerno ak sëñ Tuuba kon bu sëriñ Murtada mii jëlee bis bi sédde ko maam Cerno sédde nga ko nag ki demoon Ndar sédde nga ko ki demoon Ndar ki liggéeyal sa maam Cheikh Ahmadou Bamba lu ko kenn defalul tey nag ku ñu wóolu yow buñ la wóoluwul yow buñ la wóolu ba wóolatuñ la yow buñ la musta wóolu yow sëñ Bamba Cerno la wóolu loolu yàlla dogal kon mbokk yi Serigne Mbaye Guèye Sylla bind na ci ay téere yi su ma sañoon yéen ñépp a ciy am ndax indi na xam-xam moom te tubaab bi su amoon ndam fan la maam Cerno jëm ok mas ngaa gis ku jóge ciy noon ànd ki noon jëm ciy noon jekku say noon jéggal say noon kenn na ko mas a def muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul benn yonent defu ko Muusa laaj ko Firawna Noox laaj ko gaa yi sëñ Bamba li mu defal diini ji dañ koo war a xam maani jóge ciy noon def leen ni seen loxo gaañi jóge ciy noon ànd ak ci noon jëm ciy noon jekku say noon jéggal say noon xëxër naa bil ahdaayi turan salimtu min al ahdaayi turan waaye afatu anil ahdaayi turan soo ko bëggee xam xaadim la tudd Mbàkke la sadd te ba mu ne maay xaadim ba tey nag déggoo ko ak man fi ne xaadim 2 amul xaadim 3 amul xaadim 4 amul xaadim moo dégg muñ ko tudde la yàgg na ci Askia Touré nag rek xaadim moomu nag su jaaree Grand Bassam ni nafaali xayrillahu fii Grand Bassam da ko bindal boppam Grand Bassam mi ngi fi ñëw le 3 octobre 1895 daje fekk tubaab bi tey armée française la dajal te sëñ tubaab mooy seul contre tous tubaab bi ne ko prédicateur de guerre sainte trouble l'ordre public porte atteinte à l'économie du pays excite la haine entre les sectes il doit être déporté en Afrique centrale avec une pension de 50 francs par mois procès verbal numéro 1 délibération numéro 16 signé le 5 septembre 1895 dama ne bu tubaab bi amoon ndam Serigne Mourtala bis bii kon doo ko def mu jël nag Grand Bassam kon dama bëggoon murit bu yaakaar sëñ Touba yaakaar ne buñ takkee sa tànk yi dugal la ci bàmmeel yaakaaroo ku dul sëriñ bi te sëriñ bi man fa dara war ngaa bàyyi xel Grand Bassam màggal gi du màggalu sëñ Mourtala màggalu sëñ Touba la kon nag na ñëpp takkuwaat góor ñi ak jigéen ñi bi ci des lii mu wax ci maam Jaara 33 ans xanaa xamoo ni dund gu yàgg déggu leen ma de dund gu yàgg dund gu yegg da koo gën dund gu yàgg dund gu yegg da koo gën maam Jaara moo dund gu yegg bàyyi na koo xamante ni ba bis feeñ te kat daa teg loxo sëñ Masamba ni ko Masamba mu ni ko Mbàkke mu ni ko danaa daj àddina kap man Xaadimu Rasuul Cheikhul Xadim kon buñ demee ba yéen soxna yii bu fi soxna Baali ne woon te ma waatal la ni la soxna Baali man du ma wax lu ma gëmul maa ngi moom ñoo dëkk Poroxaan gis nga bu maam Jaara yëkkatee loxoom ni kan laa dëkkal man dama ciy bokk man sama kër 33 chambre la di dund maam Jaara seex yëpp baa ci man waaw pitax yeeg léegi sax dama koy rey Poroxaan kon buñ demee ba ñu taxawal maam Jaara bis guddi ñu ni nañu def ngontu maam Jaara kon war ngeen cee jànge lii Serigne Mbaye Guèye Sylla wax taxawaay bi maam Jaara taxaw benn exemple rek laa ciy jël ndax du ma guddal benn exemple rek laa ciy jël mooy ban ku nekk ak sa wujj war a jëlal lii ma lay wax maam Jaara def ay sëri dëng
dikk ni la bàjjen astuwaalo la ko jox bàjjen soxna Anta Ndiaye Mbàkke moo la ko jox ba yàgg rek bu ngeen dajee rek nga di soxna Anta Ndiaye jot naa yëf ya de liggéey bi jot naa ci mu ni cey maam jaara de fa jaar loolu mooy rafet bi ci des maam Faati Isa Jóob fa laay tënke waxtaan wi mboolem ku soxna jaara dëkkaloon Sëriñ Tuubaa maam fa ëllëg waa di sant nag jëwriñ Mbàkke yu fay dafa maa boole alaaji yat ma géy ni dama bëgg ngeen wax sëñ Mourtala maa ngi moomay ànd bis bi ba bis penc da ko fekk alaaji yat ma géy nga ne li ñoo ànd mu wëlbatiku nag taxawaay yi rafet na waaye dama bëgg ku am jom soxna si dafa am jom Askia Touré ku am bis kenn mënu la ci sama bis bi ma amee danga maa yónnee lu gàtt-gàtt 1 million de francs ron ni ma tàmbali bi ma ñëwee ci barab bi te jotumaa sol mbubb nga di ma mbubb mi ngay sol maa la koy jox ma bëgg nag ñu góorgóorlu xam ni bis bii Serigne Touba moo ko moom ñun ñëpp nu àndandoo taxawu bis bi ànd ak moom ci bis bi Serigne Modou Mamoun jinax la mu waxoon muus laa lay wax yow danga ma koy laaj jinax dafa wadde ca puj ba daanoo wéqu muus ni ko mbaa gaañu woo mu ni ko bàyyi ma ak yàlla ñun bàyyi nañ la ak yàlla sa taxawaay rafet na bëgg nga sëñ Tuubaa te sëñ Fallu sa baay moom beneen affaire la kon ñi ngi lay sant di la gërëm di wàcce kàddu gi nag di leen jox rendez-vous demain waaye nag ma bëgg nag Grand Bassam suba na Ivoiriens yi xam ni c'est le passage de Cheikh Ahmadou Bamba le 3 octobre 1895 à Grand Bassam ñëpp àndandoo bu leen bàyyi xale yi nàmp boot leen ñëpp indaale Grand Bassam ba ñu xam ni bis bii bisu sëñ Touba la bu kenn bàyyi kenn na ñëpp ñëw maa ngi xool nag xale yi ñii nàmp moom ku ñëw rek da nga liggéeyal sa ndey jigéen ñi ku ñëw da nga daw Arafat kon taxawaat baa ngi noonu maa ngi sant ñëpp di soññ bokki taalibe yi di leen xamal ni bis bii Modou Gueye kenn moomu ko ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul tey damay wax ni booy xëbal ñetti gone da ngay rendi ñaar ñi soo gëdee kenn ka loo ko wax dina ko def kon nag ginnaaw waxtu yu toll na fii Sëriñ Tàkko man ak yow noo bokk Thiès maa ngi lay siyaare bu baax di ñaanal nag bu baax mboolem liggéeykat yi ak taalibe yi waaye nag di sant presse bi ni nga ko waxee presse warta pressé taxawaay yi rafet na loolu waaye téere bii nag livre bii Serigne Mbaye Guèye si la indi maa ngi leen di ñaan bu subaa ku ne na tàllal livre bi ndax loo bëgg a xam ci sëñ Touba mi ngi ci loo bëgg a xam ci borom daaru mi ngi ci tey nekk na koo xamante ni liggéey bu rafet la ci def ma bëgg yéen ñépp nag ngeen àndandoo taxawu liggéey bi jënd livre bi dëkk ak moom loolu daal laay ñaan ñëpp def ko kon nag ëllëg andil ma livre bi ñëpp taxaw bi ñu desit ñi ngi sant bu baax tey ñaanal nag taalibe yii ci Abidjan man Abidjan jaaxal ngeen ma jàmbaar ngeen lool seen liggéey rafet na waaye na ngeen gën a dolli àndandoo jàppandoo taxawandoo liggéey bi daal di àgg foofu maa ngi leen di sant den gërëm Askia nag bu ñaan gi dee genn yow lañ koy jox sëñ Bamba moo ni sama baay booy séddale fanweer ñett nooy def mu ni ko ma dem këram ku ne ma jox la fukk mu ni ko da nga fay yàgg da ngay fekk gën a tabe nga jox ko du fàtte ñaar ña te yow tu es bien tu es bon tu es vraiment responsable ñu ngi lay sant di la gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu